mu laaj ko ne ko yow fóore ji soppali ko ji mu ne ko moo fóore ji kulli yawmin fi sha'nin day jaaxal na ma mu sëgg rek fanuut wuyuwu ko am ngàcce lool ndax kulli yawmin fi sha'nin rek bépp bés fu muy fi sha'nin mi ngi ci mbir nan la nekk ci mbir ak man mbir la ak fu muy mbira ak lu tax mbir a jóg kulli yawmin fi sha'nin rek dem ah dana jaaxal ku ne di mu saggoot am jaaxle lool tëdd ba mu tëddee yabtadiha shu'unun ay mbir yoo xam ni yubdiha danañ ko feeñal nun yàlla waaye laa fi shu'unin ci taa gënañ mbir yoo xam ni yabtadiha danañ ko sos lu ma war a sos naa ko bu yàgg lu ma war a def naa ko heure baa jot ak waxtu wa loolu génn waaye du lu may sosaat ba sëñ ba yeewoo del si ci daara ji waaja del si soppali ko waat jëmm ne ko masama la laaj de ba loo ci xam mu ne ko man kat gàggantiku naa kulinu fi sha'nin shu'unun yubdiha laa fi shu'unin yubtadiha mu ne ko salli ala man alamaka ba waaja tontoo rek xadir ni ko jullil ci la ko ci ki la ko xamal xam naa ne xamaloo ko foofu Muhammad la ko xamal gaañu ñooy waaja mu ni nag yemoog yàlla gi mooy nguuram wàcc gi mu wàcc mooy xéewalam boo déggee réewu yàlla mooy njëggalam boo déggee soppam mooy ngërëmam boo déggee kanamam mooy ama gimaama mbindéef yi boo déggee loxoom mooy tabam boo déggee jëmma bëtam mooy seedi lépp dara mënu ko ump may nag ma yàlla doolu xéewal nag ak mucc ci gën jaa teddi dëgg nit te mooy Muhammad te mbellitu sew sewi ngëm ala ashrul xaqaiq al insaniya wa maadini daqaiq al imaniya kookana al mutaxalliqi kadi aji jikkowoo bi ala rutubil ubadiya ci mu gën jaa màggi jaam gis nga yàlla Muhammad subhaana alladi asra bi abdihi la ko wax njaam mu di lu ko neex sayidina Yaxya mu ni wa sayidan wa xasooran wa nabiyan min alsaalihin kii almutaxalliqi bi ala rutubil ubudiya ganjaa kawe darajay jaam moom mu nekk jaam moo ko gën lépp moom Muhammad moo tax yàlla subhaana alladi asra bi abdihi kii mu ni wa sayidan wa xasooran wa nabiyan min alsaalihin yonent yàlla Yaxya boo ko mayee mbaam mu ni bëgguma ndax damay nekk sangu mbaam te bëgguma nekk sangu dara doo takk jabara mu ni déedéet kon damay nekk sangam te bëgguma nekk sangu dara waaye doo def commerçant ndax nga am alal la mu ni soxlawuma doo baya soxlawuma loo koy doo def nangam mu ni damay nekk sang loola te ki ma bëgg a nekk sangam te ma bëgg mu nekk sama sang kenn la du ma boole beneen sang ak benn te mooy yàlla fa ko tege sang ga mu doon bañ ni wa sayyidan wa xasooran wa nabiyan min as-saalihin sang boobu nag mooy buur bi nga xam ni sang bi nga xam ni mooy soppe yàlla bu màgg ba mooy sangu doomu aadama ya mooy sellug way sell ya ci mboolem bindeef yëpp kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku lañ jagle nag ci tagg wu sell wa mu jóge ci sa borom tabaraka wa taala mu ne ko innaka la ala xuluqin azim foofu na alxaaji Malik wax ni laa uxsiyanna sana عليه جميل واو سمع الموت فها بعد ما أتى سمع من الهادي عليه جميل waaw xaaj may nee na neroo ma danañ sàkku sana al Mustafa tagg ku ñu tànn ka te mooy Muhammad baada ma ataa te gannaaw ba dikkee sanaawoon tagg jamilum bu la di rafet min rahmaan yak min allahi mu tukkee ci yàlla foofu baxru tawil la mu tagg ci Muhammad fii muy baxru basit mu taggati ci Muhammad laa uxsiyanna duñu tagg
sanaa duñu takk sanaa tagg alayka ci yow anta yow kama qad asbayta naka tagg ala nafsi ba fa allahu yàlla xoole mu ni alayka anta kama rabbi ala nafsi qad asnayta tagg googu duñu bañ mu jëm ci Samba bañ mu jëm ci Mademba tagg gi yàlla tagg Muhammad yàllaa ko jëkk a tagg ni ku wa innaka la ala xuluqin azimin kon kenn bokku ca Xaaji Malik nee na nag comme yàlla la jëkk a tagg yow Muhammad ku taggati it ci tagg yàlla la taggee kon ku la tagg yàlla tagg na la ku la taggul yàlla tagg na la foofu nag taggu yàlla googu te mooy yàlla mu tagge ko Muhammad mu ne kon nag faxfir lana wali man min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini yàllaaw naa përifiloo ci tagg gi nag xam ne yàlla fu mu taggee Muhammad tagg wa loo fa doxale loolu suubaale ko mu ne kon faxfir yéen na nga jéggal lanaa ñeennu wali man ak képp koo xam ni min baynina nekk na suñu diggante nasabun askan waaye ma ne ko ci kat min jihati tiini koo xam ni ñoo bokk tiin di doomu ndey wala bokk maam wala mamaat wala mamarki aw fi diini wala nga naan ashhadu an la ilaha illallah may wax ashhadu an la ilaha illallah yàlla may nag tagg wu rafet woowu yàlla tagg ko Muhammad lu tax ci lii nag moom Muhammad la lambaayoo mboolem yonent yi ko jiitu woon ku ca nekk mu tànn ci yow la mu ko gënal jël ak la mu am la mu tànn lan la xalqa aadama mu tànn bind ga tànn maarifatu siis xam-xamu yonent yàlla siis ba shajaata noox ak jàmbaaru noox xulata ibrahima ak xaatoog ibrahima wa lisaana ismaila ak lammiñu ismail fa tabarakallahu ndax moo jëkk a wax arab wa riba isxaqa ak ngërëmu isxaqa wa fasaxata saalix ak am fasaxa saalix wa xikmata lool ak xam-xamu xikam ci lool wa bushra yaqooba ak dëggalu yaqooba wa shiddata Muusa ak dëggalu yonent yàlla Muusa wa sabra ayoba ak muñu yonent yàlla ayoba wa taata Yunus ak topp Yunus wa jihaada Yoosha ak jihaatu Yoosha wa sawna Daawooda ak ñoŋu Daawooda wa xubba Daaniyaal ak topp Daaniyaal wa waqaar Iyaasa ak ragub Iyaas wa isbata Yaxya ak mucc Yaxya wa suuda Isa ak dëddu Isa wa axmisuuhu nag ñuy nuural ko ci axlaaqi nabiyiina ci jikko yonent yooyu yëpp Muhammad gàddaañoo lépp moo tax mu gën ñëpp du seen morom fii nag ci lii la gaa ñi profité nag xeet wu nekk loxo ba nga ko tuddee rab wu nekk loxo ba nga ko tuddee bokkul ak sa morom ma ni ñooñ aljanna lu ñu tuddee Muhammad Abdul Karim jaamoo ji tedd ji ñooñ safara lu ñu tuddee yàlla lu ñu tuddee Muhammad Abdul Jabbar ñun arash lu ñu tuddee Muhammad Abdul Hamid mboolem malaayika yi tudde ko Abdul Majid mboolem lambiyaa yi tudde ko Abdul Wahab mboolem seytaane yi tudde ko Abdul Qahar mboolem jinne yi tudde ko Abdul Rahim mboolem doj yi tudde ko Abdul Xaaliq mboolem géej yi tudde ko Abdul Qadir mboolem jéeri ji tudde ko Abdul Muhaymini mboolem jën yi tudde ko Abdul Quddus mboolem yént yi tudde ko Abdul Giyaas mboolem njeexal yi tudde ko Abdul Razaq ndeng ment yëpp tudde ko Abdul Salaam bàyyi may yëpp tudde ko Abdul Mumin gannaaw yëpp tudde ko Abdul Ghafaar tawee di ko muus liñ jël tudde ko taab suxbu tudde ko Aqib Zabur tudde ko Faaruq yàlla nag Taaha Yaasiin moo tax xalifi ni Yaasiin Taaha Aashirun wa Aqibu wa Mustafin min jin walañ mu taaqibu sallallahu alayhi wa sallam suma xatama nag mu mottalee bii ci Muhammad arisalata yonent ga wa dilalata ak tegtal ga wal bisharata ak dëggal ga wa nidarata ak nisar ga wa nubuwata ak nubuwa ga fan min xaytu annahu foofu naka moom nag ma ngay wéet di njaaxàll doonal bashar bàyyi mbindeef yëpp ana lu mu doon def nag xaalat rabbil al kabir ngir jaamu buubu màgg ba al mutakabbir te ba mu koy jaamu kat wala mu lii shughulun shaaghil laa wala xatarun ama ali min fikri wa nazar amul benn soxla bu muy soxla woon ci adduna lu dul bu xëyee rek dem ca xuntu moom rek di jaamu yàlla foofu nag ak maanaam moomu nag la sang bi nga xam ni kenn di weranteeg moom bu dee dëkkaa werante kenn du puukaranteeg moom kenn du nuranteeg moom mooy sang ba nga xam ni loxoom joti na dayoom kawe na mooy wéeruwaay ba mooy suñu sëriñ si
ci ngëm yàlla ak l'islam mooy layu yàlla ëllëg ci mbindeef yi moom bu dee toog in qaama qaama bihi billah wa in qaada qaada ma allah wa in taharraka la yaqsudu ila allah wa in sakana itma'anna ma allah wa in sa'ala sa'ala min allah wa in amila amila lillah wa in a'ta akhara min yadillah jami'u shu'unihi min allah wa ila allah wa fi allah wa billah moom daal bu dee jublu yàlla lay jublu bu dee dal la jëm ci yàlla bu dee laaj mu ngi laaj lu tukkee fi yàlla bu dee jëfandiku mi ngi jëfandiku ngir yàlla bu dee joxe mi ngi joxe ngir yàlla bu dee jàppit mi ngi jàpp ngir yàlla moo leen mbiram yépp mi nga tukkee ci yàlla jëm ci yàlla ne ci biir yàlla jëmaat ci yàlla rek xaajima léppam yàlla la kooku daal almushaaru ilayhi bil banaan mooy kañuy joxoñ baaraam naan waajaa nee yàlla ko joxoñ baaraam ina del arifaani moo mooy xam ñépp fil birdi wa suudaan كان الحاج مالك بن عثمان تابع عليه الرحمن مني من بعد طائن ولا من ثم 6 أشهر رعاة فلاق صبح النبي من لو تك من بعد طائن ولا من ثم 6 أشهر رعاة فلاق صبح النبي أنت الخاتم النبوي أجمعين سلام ربنا دائما العامل فابيب أجمعين رأى جنتنا ما محمد كان في لاق الصبح مدملك خلق الصبح لم يهيم تقل موسى xëy na loolu am min ba'di taa'in ca gannaaw juróom-ñeent wala amin ak fanweer summa 6 ashhur topp juróom-benn weer ba ne fanweeri at moom Muhammad ak juróom-ñeent ak juróom-benn weer ñeenti weer tee koo mat ñeent fukki at ci la commencé gént waaye wallaahu yàlla nag arsalahu yónni na ko lil aalamiina jëm ci mbindeef yi hudan mbir muy junni jub wa rahmatun te muy jëmmi yërmande idmada ba wéyee jësul ak dëgër te boo ñeen fukki at bilaa waxee mi cul def le wa fualun ma jaa qattu basara siwa tuhan buhan bukan hudan sura wa rahmatun muy yërmande idmada jësul bilaa waxee mi ndax Muhammad رحمة للمؤمن بالهداية ورحمة للمنافق بالأمان للقتل ورحمة للكافر بتأخير العذاب يرمى لهم محمد شوي جمني شبيب جمني جبل بجو خم كو يالا يرمى للنافقي شو ولو دون ولو شجراي يرمى للنافقي شو يفري شو يكو بغل
xëy na loolu am nag fi yawmil isnayni ci bésub altine ci shahri ci weer wa almuazzami ba di bu ñu màggal te mooy weeru koor kañ la fukki fan ak juróom-ñaar yoo xam ni 17 xalat mi ramadan fukki at ak juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la commencé loolee ismada ba wéyee nag ashuruuna ñaar fukk min amami ci jamono li Ibrawiz Hirmuz ibn Kisra an-Nushirwan maliku muluki Furs wa maana al-Muzaffar walladi mazaqa kitab Allah kooku ma xotti woon téere bi yàlla ba wa kaana nekkoon na mu Muhammad ba daan ci jëkk ala xubbil xalaa'i ci sopp gi wéet ay xalwatu nag ila an jaa ba dikkal ruuxul qudsi ruuxu ruuxul qudsi Jibril fil xeeri ci xaaru Xiraa lam yanami te booba nelawul ruuxul qudsi nag mooy ruuxul muqaddas rek almutaharu min adnaasi bashariya wa huwa Jibril alayhi salaam nee na nag wa fi xabari maa yutla annahu sallallahu alayhi wa sallam kaanat ida xadat salaatu xaraja ila shi'ari makka wa xaraja maa Ali ibn Abi Talib mustaxfiyan min abihi Abi Talib wa min jamii amaamihi wa saa'iri qawmi yusalliyaani salawaat fiiha fa ida amsaya raja'a famakatha kadhalika ma shaa Allah an yamkutha summa ana Aba Talib athara alayhima yawman wa huma yusalliyaani fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ya ibna axi ma hada ad-diinu alladi araaka tadayyanu bihi qaala ay am hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina Ibrahima alayhi salaatu wa salaam falamma qaraba ayyaam al-wahyi hubbiba ilayhi xalwatu fa kaana yaxtafi fi gaari Hiraa wa ta'abbuduhu qiila bi zikri wa qiila bi fikr wa ta'abbudu qabla nubuwwati kaana bi shari Ibrahima alayhi salaatu wa salaam nee na sallallahu alayhi wa sallam bu julli masaan jub si rek dana génn jëm ci xuru Makka génn ànd ak Ali ibn Abi Talib muy nëbb nag bàyyam Abi Talib ak mbooleem bàyyi taxam ak nit ñépp nag mu nëbb ndeysaan di julli ca xuntuma bu xëyee ba ngoon jot mu dellu di ko def ba benn bés bàyyam Abi Talib yër ko nag muy julli mu ni Muhammad yabna axi yow sama doomu mbokk mi ma hada diinu alladi araaka tadayyunu bi moo jën diine laa gis nga ñëw fi di baru di ko diine woo mun wax hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina Ibrahima alayhi salatu wasalaam ji diine daal diine yàlla la di diine malaakaam di diine yonantam di diine sunu baay Ibrahima alayhi salatu wasalaam mun waaw ndax diine joojule mu ber woon di si wéetal yàlla wéetal ga lan la jaamu ga lan la wa taabudu qiila bi zikar wa qiila bil fikar ñi ni kat jaamu tudd yàlla la woon ñi ni déedéet kat jaamu xalam la wa taabudu qabla nubuwati kaane bi shay Ibrahima alayhi salaatu wa salaam moo tax moo da waxaat ni tawaxasha qabla alwaxyi qaanata rabbihi wa lam yulhi an ilahi shughulu ataana wa yad'una ila diini jumlatan fa man yujib da'wahu fa huwa dalilu tawaxasha njaaluna Muhammad qabla alwaxyi ci jëkk waxyu ja qaanat rabbihi muy jaamu boroomam walam yulihi te soxlaalu ko shughulu ay soxla ani ilahi walis yàlla atana dikka la nu ma Muhammad wa yad'una mu woolu ila diini jëm ci diina jumlatan ñun ñëpp Maodo nee na fa man yujib ku yiwul da'wahu woote Muhammad foofu moom kat dalilu aji torox la waaw diine ji mu doon jaamu muy bàyyi Ibrahima alayhi salaatu wa salaam diine jooju ni mu demee woon mu ni mooy li yàlla wax ni wattabi millata Ibrahima hanifan na nga topp yow Muhammad sa diine ba Ibrahima mi nga xam ni jàng na ci lépp lu dul noona ay shari'atuhu wa man ittibaa'u nabi ittibaa'uhu fil usuli wa aqaa'idu tawhid toppug Muhammad gi mu topp diine Ibrahima alayhi salaatu wa salaam toppug cosaan la ak lépp li pas-pasu tawhid ndax fa rasulullahi umira bi ittibaa'i man taqaddamuhu min al anbiya'i fi tawhidi ndax li annahum almustarikuuna fii qaala taala shara'a lakum min ad-diini maa wassay bihi nuuhan walladii awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibraahiima wa muusaa wa iisaa an aqiimu d-diin wa ammaa taxsiisu l-mawlaa haa'ulaa'i al-madkuuriina bi dikri fa innahum
أكابر الأنبياء وأولي العزم وأصحاب الشرائع المعظمة المجددة وكان كل من هؤلاء الرسل له شرع جديد وأما من عداه من الرسل إنما كان يبعث بالتبليغ الشرع من قبله فمن بين نوح وإبراهيم بعثوا بتبليغ شرع إبراهيم وهود وصالح بعث بتبليغ شرع نوح ومن بين إبراهيم وموسى بعثوا بتبليغ شرع إبراهيم وكذا من بين موسى وعيسى بعثوا بتبليغ شرع موسى jagle gi yàlla jagle tudd ñii ni sharia yoonal na lakum ñeele ne diini maa la nga xam ni waseet dénke na bii ca diine ja nooxan yoon ci la noox wala di la nga xam ni aw xëy naa wax ñu ne léegi ci yow wa maa nga xam ne wasee naa dénke nanu bii ca moom Ibrahima ba Muuse ak Muuse wa Isa ak Isa lu ma wax ni ak lu ma wax ak ma yu saxal ak diine lu tax nag aaya ji mu tudd Ibrahima tudd Muusa tudd Isa tudd Noox su tudd jëkk def te yonent yi di alfu qasadin téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent ñoom la yàlla yónni ñoo yonent yi mu fab ñetti téeméer ak fukk ak ñeent yónni leen ñooñu ñëpp nag yàlla tudd ci Noox tudd ci Ibrahima tudd Muusa tudd Isa yàlla aqimu diin waaw soo gisee tabaraka wa taala jagle ñii ma tudd ci tudd fa ñunum akaabirul anbiya yi ñoo leen mag di leen biyaw yi wa ulul azmi ñoo ulul azmi wa ashaabu sharia ñoo boromi sharia al muazzamati ba di bu ñu màggal al mujaddidati ba di bu ñu yeesal wa kullu min haulaai rusulu lahu shar'un jadid ñii mu lim ci aaya bi kenn ku ci nekk am nga sharia sa sharia boo xam ne sa sharia bu bees la wa ma man ada min rusuli nag ku ñu ñoom ci yonent yi innama kaana yub'athu bi tabliigi shar'i man qablahu ñii ñëpp kenn ku nekk dañ ko wax ni na nga jotal sharia ka la jëkk fa man bayna noox diggante noox wa Ibrahima bu isoo ñoom yónnee nañu leen bi tabliigi shar'i Ibrahima wa Huud wa Saalih bu Isaa ñu yónni ko itam bi tabliigi shar'i noox wa bayna Ibrahima diggante Ibrahima wa Muusaa bu isoo bi tabliigi shar'i Ibrahima وكان من بين موسى وعيسى بعثوا بتبليغ شرع موسى وإنما لم يذكر من قبلهم لأنه لم يكن قبل نوح الأحكام مشروعة وإنما لم يذكر من قبلهم لأنهم لم يكن قبل نوح أحكام مشروعة لأن آدم عليه السلام كان شرع التوحيد ومصالح المعاش واستمر ذلك أمر إلى نوح فبعث الله بتحريم الأمهات والبنات والأخوات ووظف عليه واجبات ووضح له الأدب والديانات waaw ba gisee tudd woon Adama xanaa indi Noox indi Ibrahima indi Muusa indi Isa lu tax tudd leen woon jëkk Noox ak tey ñu amoon sharia la boo xam ni tawxiid la ak masalihul maash tawxiid na ngay war a wéetal yàlla ak na ngay fexe ba sa dund baax ak sa adduna wasala daay këram ilaa Noox sharia yi boobule tawxiid boobule di dox ba ci Noox fa baasa allahu nag bi tahrimil ummahat ba mu ñëwee ci Noox nag yàlla andi ko araamal naa nit ku takk ndeyam araamal naa nit ku takk doomam bu jigéen araamal naa ku ko bokk ndey baay nga takk ko ak lépp loo xam ni warul mu weexal ko lépp li nga xam ni mooy teggin ci diine wala misl zalika nag amru yataakkadu wa yatanaasaru bil anbiyaai واحدا بعد واحد والشريعة إذا شريعة حتى ختم الله بخير ملتنا على لسان أكرم رسول نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما سود نك mbirma di feddliku di dimbalante yoon ci kenn ci gannaaw kenn yoon ci gannaaw yoon ba yàlla matali lépp nag ci gën di xeet gën ji yoon muy wan yoon mu yoon wi nga xam ni yàlla wàcce na ko ci lamañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam فتبين بهذا أن شرعنا مع أمة محمدية أحاطت جميع الشرائع المتقدمة لقوله تعالى وأنيبوا إلى ربكم واسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا توصلون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم الآيات مديرنا مني نك الشريعة مولم قيادة محمد تيغنا مولم شريعة يب يكو جيتوون ndax yàlla nee na la ngeen dellu jëm ci seen boroom ngeen wammatu ñee seen boroom ci jëkk bu dikkale leen mbugal moo xam ni di ngeen kàttanu man koo jañ na ngeen toppit
lépp xam li moo gën a rafet ci la yàlla wàcce ci yéen foofu nag ñu ne waaw diine nag ci boppam wa xilaasu diinu waaxid way na ma lixtilaafu fi furuu diine ci boppam benn la waaye nag banqaas yi rek moo wuute wa diinu lugatan maa yatadayanu bil insaanu xaqan aw baatilan diine ci dëgg mooy loo baaxoo di ko def toujours waaye loo baaxoowul doo ko def buñ ne am nga diine amoo diine moo tax yàlla ni wa man yabtaghi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati mina xaasiriin ku sàkku ne lu lislaam muy diine deefu la nangu loola nga sàkku te it ëllëg da nga pett ci yawmal qiyaam wa idaa ulima nag ci la ñu xamee ne ana diina laa budda bil ibaadati wal ubuudiyati wal ubuudati diine laa budda bil ibaadati wal ubuudiyati wal ubuudati ak jaamu kojug jaamu ak jaamu wi léegi nag ibaadatu ak ubuudiyatu al ubuudatu man farqu nag bayna al ibaadati wal ubuudiyati wal ubuudati waay diggante ibaadatu ak ubuudiyatu ak ubuudatu lu leen teqale al ibaadatu as-salaatu bila gaflatin wa sawmu bila gaybatin wa sadaqatu bila minnatin wal hajju bila iraatin wal ghazwu bila sum'atin wal itqu bila idaayatin wa dhikru bila malaalatin wa taati bila aafatin gaa ñi ibaadaat ngoog julli bañ a sàggan woor bañ a jëw sarxe bañ a ñaax aj makka bañ caa def ngistal jihaad bañ wut ndéggatal góoreel jaam bañ koo lor tudd yàlla te doo yokkat mboolem topp yi nga di ko topp te am benn gàkk-gàkk kooku mooy ibaadatu gaa ñi ibaadatu ngoog al ubuudatu nag moo desa arriba bila xusumatin wa sabru bila shikayatin wal yaqiinu bila shubhatin wa shuhuudu bila gaybatin wal iqbaalu bila ruj'atin wal insaalu bila qati'atin gaa ñi ubuudatu ngoog arriba gërëm yàlla bila xusumatin nag gërëm yàlla waaye nag xulóog nangam ak subuuxan maag fu ne dugg naa faak loolu def naa koog nangam ak yaa ngi saali loolu la ñu bañ dañu bëgg nag nga gërëm yàlla bañ a xuloo muñ bañ a tawat wóolu bañ a lëntal seede bañ a fàddu jublu bañ a dellu jokk bañ a dog gaa ñu kooku mooy amoo def amal ibaadatu nag ibaadatu ashurin fukk la moom waññi leen fa salaatu wa zakaatu wa sawmu wal hajju wa qiraatu qur'aani wa dikrullaahi fi kulli hiin wa talabu alxalaali wal qiyaamu bi xuquuqi almuslimiina wa xuquuqi soxbati wa taasiu laamu lil maarufi wa nahyu anil munkar gaa ñi kooku nag mooy ibaad wal aashiru ittibaau sunnati wa miftaaxu saadati wa amaatu mahabbata kama qaala taala in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah nee na fukk la julli génne asaka woor aj jàngal Quraan tudd yàlla ci bépp mbir di sàkk lu dagan di jóg ci àqu jullit yi li ñu xew la nga jóg ca dëggal sa koy ànd nga di dëggu digle yiw tere lu ñu sib fukkeel ba nag mooy topp sunna Muhammad wa miftaaxu saadati mooy caabi texe yépp nag ndax yàlla nee na in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yuhbibkumu allah bu fekkee ne nekk ngeen di sopp yàlla na ngeen ma topp fattabi'uuni yuhbibkumu allah bu ko defee yàlla dana leen sopp julli go fukk yooyu bi ma amee nag julli googu ci boppam moom julli rek li ma doon lim moo xam ne moo ci fukk ya julli ci jëkkoon julli li ana salaata nag ala sabata asha julli am na juróom-ñaari yëpp miftaax shi'aar nuur burhaan ruknu tahrim tahlil julli ci boppam am na caabi am na turki am na leer am na lay am na ponk am na lu ñu xormaal am na yooyu ma dema miftaaxuha alwuduu wa shi'aaruha aladaau wa nuuruha alrukuu wa burhaanuha alsujuudu wa ruknuha altashahudu wa tahrimuha altakbiru wa tahliluha altasbix
caabi julli mooy lan njàpp turkeem mooy lan